cere lay beneen barke feeñ na tey le 11 novembre dafay tey muy bu mu neex nga tey soobu ak sa cere lay yàlla yi jaboot jañu daan wax Bamba ma daan jëli daa ak xalimam tey bind naan yàlla nee na lii du bidaa ñoom waa Gabon nee nañu Bamba bu ko neexee kañu tey bu ko neexee fañu te bu ko soppul bañu tey lam fa jàngoonteel te muñ ko xajul cim xel da ko waajaloon ca teel Muhammad la defoon dalil ba mu tàngee jër tubaab ya naan far naan kii dafa yeewu jar te naan fu mu jëm nañ ko kar yeewoon nañ ko doon ko fetal moom ku tedd ki ña ko defoon ku ci ne dangaa dee ci sa bal malaaka yaa dàq fetal suuloon nañu ko di maasale ña ko defoon dem ba fële taxaw di xool la koy jële ca pax ma dañ koo maasale dañu daan ree ak a saaga naan mën nañoo rey naaga jër na te dootu fi jàng nde dootul génn te du dégg am na semaine ca biir pax ma Maam Jaara ñëw ak santam ba uurul ay ni ak yeneen ba génnee ko ca bitim ban ba gaaña dañoo seen mu kàbbar ñëpp di naan ma ngay kàbbar gaaw leen a gaaw na ñëpp bar te bu ñu yeboo bàyyi ko far ndax xamuñu kii li mu doon ni mu yoree kun fayakun su fekkoon nit rekk la doon kon suñu suuf dootu ko fóot te du jinne moo ko raw ku tedd ki du malaaka moo ko raw Xaadim Rasul du yonent moo ko raw yàlla la ko nee leen waaw waaw dëgg la ku tedd ki du jinne moo ko raw nde du malaaka moo ko raw te du yonent moo ko raw borom la kon nee leen waaw borom la ñu daan ni ko yàllay jabloom foo nekkati dañu lay rang ku la bëgg a gis day amu bon te bu amee faw mu rang gouverneur général Kara ni ko sama addi yaa ngi nii Mbàkke jël ko maa ngi nii di sab la wax yaa ngi nii mais ma jëfit maa ngi nii Mbàkke def ma maa ngi nii nañu ma pikiir maa ngi nii leen ma leen gi maa ngi nii jox ma meew bi maa ngi nii jërëjëfe teeti maa ngi nii jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké 2024 il y a exactement 122 ans que Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul revenait d'exil au relais de gloire et de prestige et qu'il a pardonné. Nous allons pardonner parce que Serigne Touba l'a exprimé à l'endroit des colons et son retour d'exil un certain 11 novembre 1902 dans un de ses poèmes, je le cite: je pardonne tous mes ennemis pour la face de celui qui a attiré vers moi des faveurs qui ne tarisseront jusqu'à la fin des temps. C'était une étape de sa riche et cette partie de sa mission sur terre vient d'être parachevée avec penance. Il débarquera un certain mardi 11 novembre 1902 en ce lieu, au lieu de Boulard. La grâce divine en pendulaire est tel un soleil au zénith, irrédité sur tout son passage. Il surprit son monde quand il annonça son pardon total à l'endroit de ses raffineurs. Ce fut historique et déconcertant à la fois. Ce fut compréhensible cependant plus que le prophète Mohammed, c'est celui qui avait pardonné ses ennemis à Quraysh, à étendre un modèle de sa référence dans toutes ses actions quotidiennes. Chers talibés, il y a exactement, je l'ai dit tantôt, 122 ans, après son retour triomphal, mobilisé comme un seul homme pour le célébrer, lui rendre hommage en remerciant et en rendant grâce à son Seigneur, notre Seigneur, Allah subhanahu wa ta'ala. Nous conclurons en rendant un hommage à toute la Oumma islamique, à tous les disciples mourides, à tous les chefs de Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba, à toutes les familles et tout où qu'ils puissent se trouver. Nous rendons hommage vibrant, un grand hommage vibrant
au khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, puisque Dieu l'accorde longévité et bonne santé. Nous rendons également hommage à des dignes compagnons que nous avons cheminé ensemble depuis 36 ans. Il s'agit de M. Nar Thion, El Hadj Faye, Serigne Fallou Diop, Serigne Alla Dieng, qui a rédigé ce texte-là, et Serigne Mbow. Kala ak lu tegal ñi ngi fii sub talaata le 11 novembre 1902 ba mu yegsee li mu njëkk a def mooy jéggal ñëpp kon ñun ñëpp war nañu jàng ci jéggale ndax ñëpp lay jéggal ñun nag leen jéggalee wante duñu fàtte ndax lii kenn mënu ko fàtte wante nag jéggal nañ leen ndax bu ngeen demee ci discours Serigne Fallilou ci 1963 bi ubbi jumaa ji dafa ne jéggal nañu tubaab yi nañu xam ne topp ñu leen dara ndax ñi doon def loolu xañ na ñoo bokk rek wante jikko yi bokk kon bis baa ngi nii boo xamee ne daay ne ma fàttali moo koy def fanweeri at ak ñett tey kon ñu ngi siyaare ñëpp di baalu ak ñëpp seen bopp. ki raw ki man ki féete ñëpp kaw moom lañ jàppoon ne dañ koy sànki dem ba tëli delloo si ko muy daal ndam lu rëy démb damaa laaj ñaari question ma ne bu Sëñ Tuubaa dem doon ci géej gi ak bu ñibbi si wutoon lu ci gën a nekk catastrophe lu gën a garaaw ci ñaari cas yooyu. ñàkk ñibbi si sëñ Moussa Ka nee na dogal ko nag demam gii kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem di raay waaye bu ñibbi si wutoon bu fekkoon ne dafa dem liggéey ba laatu liggéey ba sànq ñu def ko nañ def ñoom lañ door ak ñoom Samori ak ñoom Albouri ak ñoom Dalla Samba ak ñoom Amadou Cheikhou ak ñu def Cheikh Omar Foutiyou su boobaa naka lay demee bu fekkoon la ñu bëgg ci moom dañu ko am ndax tey jotaay bi dina am ndax tey Touba dina taxaw ndax yoon wi dana dem kon autant dem bi dafa am solo autant retour bi am solo surtout spiritualité bi nga xamante ne bii ku tedd ki àddina lañu ko bi muy ñibbi si tey nag du ma wax sax ay wolof ay tubaab laay wax ngir la ñun duñu jëw ay tubaab a ko jàppoon muy le colon français ne dañu koy sànni kon tey li ñu wax seen langue la ñu koy wax ñoom ba ñu xam ne jëwuñu leen ndax sëriñ bii la mu doon woote tey la gën a jëm kaw dafa wax sëriñ Amsadou Diakhaté ne ko ma leeral la sama diggante ak nasaraan ne ko ñaari mag ñu toog ci janaay kenn ki am li mu yëngal kii ne ko bàyyi ko mu ne ko duma ko bàyyi mu ne ko di ko bàyyi ñu jékki-jékki di xeex ci kanam mbooloo mi ñëpp leen seen sëriñ bi ne ba mu yàgg ñu ne lu ci biiru gàmm kenn fekku leen ko ñoom ñaari wéyal seeru xeex di xeex ba mu yàgg ñu génnaat toog ci digg mbooloo mbooloo ne waa ñaar yi ku gañe suñ biir si yàlla bu ko gaa am ki gañe mooy nga doon yëngal la mu doon yëngal boobu ko te kaw doon keneen ñi wetu ko tere tey la jërëjëf Serigne Touba di gën a jëm Serigne Touba. jërëjëf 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 Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Les ténèbres de la peur et du désespoir est le guide qui perfectionne les mœurs dans le respect et les dispositions de la loi du Seigneur. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et ultime recours. Quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi dès que la trêve. Ku tedd ki mooy rawukaay bi mooy muccukaay bi. Sous ce rapport, il nous appelle à œuvrer dans la voie de Dieu par une politique de vérité. Cela correspond à ce que Dieu nous dit dans le Coran. À la sourate Al-Hadid, je jure que j'ai envoyé les prophètes ainsi que des livres et des preuves évidentes pour éclairer l'esprit des humains, mais également pour créer une équité. Fin de citation. Ainsi, nous comprenons aisément que les 313 envoyés de Dieu et les 104 livres révélés n'avaient en réalité pour objet que d'encadrer le service humain dans l'équité et la droiture. Cet encadrement englobe la bonne intention, la bonne parole et la bonne action. Donc nous sommes tous d'accord que le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, ainsi que tous les autres envoyés de Dieu, n'avaient comme mission que de diriger les peuples vers la droiture.
C'est pourquoi une des signatures de Cheikh Ahmadou Bamba était que la paix soit avec celui qui suit le droit chemin. Dans Nahju Hadaayal Hajj, le Cheikh nous apprend qu'il faut traiter son semblable comme toi-même pour la face du Créateur qui occupe le trône. En vérité, observe toi-même les règles de bonne conduite sans l'exiger des autres. Il rajoute également dans Matlabou Chifaay, mais dans nos cœurs, l'amour mutuel sans contestation, ni envie réciproque, ni querelle, ni abandon mutuel, ni haine, ni antipathie, afin que nous devenions des musulmans soumis et de vrais croyants vertueux. Sachez que l'heure de Cheikh Ahmadou Bamba a sonné, car tout ce qui a été importé comme idéologie n'en valait pas la peine. Force est de constater l'échec ou les limites de toutes ces idéologies basées sur le socialisme, le libéralisme, le marxisme, le maoïsme et j'en passe. C'est une évidence. La doctrine de Cheikh Ahmadou Bamba est la seule qui regorge d'ambition qui peut faire développer les nations dans une société humainement responsable. Aïe, oui, c'est le Cheikh Ahmadou Bamba qui nous le dit. C'est une pensée universelle. Elle constitue une force économique, politique et sociale qui vient proposer sur l'espace public national et international une action responsable, culturelle et scientifique, notamment au regard de la réalité politique et économique contemporaine. Elle rapporte au Sénégal, à l'Afrique et à l'humanité toute entière les valeurs de travail, d'unité, de tolérance, de sacrifice, de droiture, d'intégrité et de cohésion. À vous, Sénégalais, Africains et peuples du monde, épris de justice, d'équité, d'unité et de pensée et d'action, je vous appelle solennellement à embrasser la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba. C'est cela le réalisme africain. Donc soyez déterminés, avec la ferme volonté d'être plus clairvoyants, afin de se référer à ces enseignements pour développer notre pays, le continent et le monde entier. C'est cela Al-Khadimiyya. En conviant les disciples mourides à la célébration du 11 novembre, par le canal d'Al-Khadimiyya, le général de Bamba, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, voudrait nous faire comprendre la nécessité de se rassembler autour de Cheikh Ahmadou Bamba, en répondant favorablement au réalisme africain et à son projet de société intitulé dans Matlabul Fawzayni et dans Nahju Hadaayal Hajj. Pour en venir à notre guide, suñu jàmbaar ji borom taaru Seydina Youssoufa fitu Seydina Moussa kooku kan la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Et le teneur du flambeau qui assure depuis lors une double mission, celle de faire du projet de Cheikh Ahmadou Bamba un modèle au Sénégal et dans le monde, et l'exaltante charge de récupération de la jeunesse souvent laissée à elle-même. Kenn ku ne mën ngaa seede Cheikh Ahmadou Bamba seen jëmm fi mu la jëlee ak fi mu la indi tey. Seede yàlla. Voici un homme d'écoute et de dialogue, cultivé, rassembleur et respectueux de l'orthodoxie mouride. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni a saisi l'œuvre du fondateur du mouridisme pour l'inculquer aux jeunes. Et à chaque fois que l'occasion se présente, Baye Kara se distingue par une pureté de cœur et une grandeur d'esprit inestimable. On remarque chez lui une gaieté surnaturelle. Dans son air, ce qui forge inéluctablement l'admiration de son interlocuteur. Baye Kara fait l'unanimité sur son altruisme, sa grandeur d'âme, et son verbe est empreint de sagesse, son geste est énorme. Cheikh Ahmadou Kara ne s'est jamais départi de sa constance et de sa foi en Khadim Rassoul. C'est connu, Baye Kara est une âme généreuse. Ku nekk dam la jox moo la ko di ko jox ci sa àdduna teraanga dam la jox ci sa àdduna mosoo am teraanga bi toll noonu loolu ñëpp mën nañu ko seet. Baye Kara est une âme généreuse dotée d'une pureté d'esprit rarissime
marquant tout ce qui eut la chance de le côtoyer. Il est foncièrement imprégné et attaché aux valeurs sociales, humaines et religieuses qui ont fait de lui un guide courageux et très charismatique. Il s'est supporté avec patience, maintes épreuves, bravé les plus graves périls avec calme et dignité sans laisser apparaître le moindre signe de peine ou de chagrin. Sa capacité à endurer stoïquement les épreuves de la vie est légendaire. Cheikh Ahmadou Kara est résolument méditatif et toujours chié dans les esprits de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. Yëngoom gën ngir bëgg jaam yi xam ku tedd ki la. C'est pourquoi une sorte d'extase de nature inconnue le marque toujours et semble l'envahir à chaque fois qu'il parle de Cheikh Ahmadou Bamba. Cette soif effrénée du Cheikh est un secret déposé au fond de son être. Ku tedd ki lay dund night and day. Ainsi, il est exceptionnel dans ses désirs, exceptionnel dans ses préoccupations, exceptionnel dans sa conduite et exceptionnel dans son comportement. Bref, Baye Kara est une personnalité extraordinaire, dotée d'une grande beauté morale et spirituelle. Toutes les qualités identifiables d'un excellent guide se regroupent en lui. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni est un homme de pensée et d'action. ñu bëgg a jox kàddu gi magam ju tedd ji def na tey rafet borom baax nii rek la mooy yoon wi sëñ Fallou li tax mu naan maa ni galas da ne rakk ju mel ni Cheikh Bassirou mag ju mel ni sëñ Mourou Safa bu ko am da nga naan galas rek kon rakk ju mel nii ku ko am way juróom def li mu def te way juróom moo leen woon alhamdulilah muy sant Cheikh Bamba tey ngir moo taxawoon julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tey rakkaam ya mooy sauvetage ci nun te mooy dox ba tey màggal ko mooy li war ci ñun di ko sant tey bureau bee ca Ndar moo àtte mbër yi fa jaar ba wëy ku ci dul Serigne Touba keroog signé woon nga wëy soldat sa ak tribunal keroog ñëpp a xëy sa way jur nee na kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko yàlla jey ma nga merte naan leen merte maay seen yàlla tey ku mu wax keroog présent rek nga wax mbaa nee nga wëñ Cheikh Bamba Cheikh Bamba waaye jóg leen taxaw ci kaw Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rassoul Mbacké fii soo féetee sa tànk borom baax jëwriñ sëñ Mbàkke yi mi ngi ñëw te 11 novembre bi maag Moustapha ña nga defee vidéo bi Angleterre bi ngay nekk Gabon bi ngay nekk Amérique booba maa nga Gabon ñuy màggal fii centenaire sëñ Touba Touba bi bu li ñu bëgg bu amoon sëñ bi du wàcceet fii te sëñ Amsatou Diakhaté nee na bisu tey bii bi mu nee tëll génn dana asalaamaaleykum namoon naa leen tubaab yi bind na le 11 novembre 1902 Ahmadou Bamba revient au Sénégal honoré de gloire contrairement à ce que croyait le colonisateur. Le prestige de Ahmadou Bamba a considérablement grandi. Aussi la période la plus difficile, la plus critique et la plus dangereuse. su wéy woon nag moo ma ni maam Mor ma ne mu ne ma ku tedd ki da nga day fanaan Ndar tubaab yi ne ko du fanaan dana damay yendu ñu ne ko doo fi yendu mu ne damay fanaan yeewul tourné na ma maam Mor ma ne ko mu ne ma fanaan na wala fanaanul waaye gars yi wax leen fanaan na waay fanaan na ku ma wax yàlla nga yàgg fanaan na fanaan na tey sa wéyju wallaahi sa wéyju idol la ba mu ne daal idol mooy koy teg di ko xool seetu la Modou nga am na la solo dem nee na bu sol bi sëñ Modou Kara soo ko yóbbu woon ba ca Donald Trump président adduna bépp toog boo ko nee waxal discours mu Sénégal di soxali ko sax mu ne Touba d'abord sëñ bi kàddu gaa ko sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko dëgëral ko
ba mbooleem ay naaram mu mottali ko sagom te nandu ko nee na mi ngi sant bu baax waa réew mi di sant bu baax mbokki taalibe yi di sant bu baax waa jotaay bi di sant kuréel yi nga xam ne ñooy Mafatihul Bichri nga xam ne ñooy amal bis bii di ko ànd ak diwaanu Bamba fépp di ko ànd ak murid yi di ko ànd ak jullit yëpp mu ciy sant nag buur bi subhanahu wa taala ci bis bii ci waxtu bii ci jotaay bii nga xam ni jotaayu fàttaliku la waaye jotaayu sant yàlla la di jotaay boo xam ni génnul fenn sëriñ bi muy ku tedd gi kon jotaayu xam-xam la waaye jotaayu diine la ndax sëriñ bi boo ko doon misaal ci jëmm juy dox danga naan benn tànk ndey joorom xam-xam la beneen bi di diine moo tax bi ñu ko nee jàngal jëm ci bëri adduna yi kon dootoo jeexal dara te di nga woomle di nga baaxle mu ni fa qultu xasbiya rabbi wartafitu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini man yàlla doy na ma te doyloon naa ko maa añ dafa bien faju jàng naa ko diine jooju nag nga xam ni mooy diine yàlla ji dina diine indillahi islam la ñu tënkoon ñam xar boobu koo sàkkal pexe ba dees ko déggati fenn islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni lambay mu solol ko nag robu avocat moom ko tedd gi ni ko Cheikh Moussa Ka waxee mbambaani maay nama daluk islam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàmm natt yu tàmbale nag bari lool tar lool yéeme lool mu bind ni xusuur yi xalat wal ahlu an yi tafarraqat li man xillati anhu lmati yu qasiru ay këram wéet ñu tasaare ak njabootam ndax waa ba ji bay jaxase nañ ko tubaab bi te loolu mooy sababu zahir si tubaab bi itam ay plan da cee bokkoon ñu mën ko misaal ni plan yi nga xam ni yéeféeri Màkka yi tegaloon nañ ko alayhi salaatu wasalaam yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka mooy benn ñu tëj ko wala ñaar ñu rey ko wala ñu génne ko réew mi waaye sunu borom nag def ci seeni xol génne gi kon loolu sababu baatinin am na ci wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaka zaman ixrajuhu ila al biladi naaiya wa naala fiha fawqa sami sariya kon dogal boo gis rek day lëkkoo ki xew-xew moo tax mu ni sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi suñu borom moo ko bëggoon a jox ay daraja yoo xam ne moom doo nga koy am te kenn dootu ko am moo ko bëggoon a def muy aji kii ràmm peuple am ba liggéey waaye moo ko def bëggoon ko may daraja yi mu doon xaadimu rasul di liggéey katub Moustapha alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ni mooy bi ko gënal ci liggéeykat kon ñu ko wàccat waxee rek ne dogo nag demam ji wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu mu jànkoon teg lu ne nag ci biir tukki bi boole nañ ko ak gaynde amuñu la ñu bëggoon ñu dugal ko ci fuur amuñu la ñu bëggoon ñu dajaloo jéem koo fetal ku ne ci ñoom sabal rey la wahabanil wahabu fi thulatha ma yuxjulu al ashrata wa thalatha radatta mawti lilladina axraju falyansarif minni ilayhim xaraju sunu borom may na ko kon ci bisub talaata boobu loo xam ni gàccal na fukk ak ñett yi nga xam ni ñoo doon jéem a jël bakkanam te lor ji mujj dellu ci ñoom loolu mooy li wolof jox naan yéene néeg la borom a ca fanaan mooy li Cheikh Ahmadou Kara naan ku ànd ak yàlla ku la gasal malaaka suul mu dellu si ci ndigalul boromam nag ci seen i pexe jeexee ba mënu ci moom dara mu dellu si ci ndigalul boromam àndaay la ngañaay lu rëy nga xam ni mbindeef yëpp a ko bokk kon mooy bisu feetu Sénégal àdduna yëpp a ko war a feetu Afrique yëpp a ko war a feetu waaye Sénégal kenn waru leen cee jiitu kon tubaab yi feetu ci bis bii ci guerre ba ca ngañaay lu ci amoon luy nuru ngañaay la leen ko maye
mooy sëriñ bi moo leen porte bonheur ndax njabootam nga xam ni ña nga woon ci seen biir ku tedd ki nag wax ni dañu maa tooñ ma muñ ñu fayul ma fay ma mu teccee ni tooñ dana waral ñeenti mbir dana xañe soppum yàlla moom tooñ wallahu la yuhibbu zalimin dana xañe njubalum yàlla wallahu la yahdil qawma zalimin dana xañe ndimbalul yàlla wa ma li zalimin min ansar waaye dana waral mbugalum yàlla inna min al mujrimina muntaqimun Sëriñ Tuubaa tekki ni ku dul tooñ doo fayu ak tooñ yaa ngi ci sànge su amul bunt jenn lor du la fa fekk waaye yow saa yow tàmbalee fayu rek ak tooñ na nga xam ni sax nga bunt lor ju ñëwati rek dina egsi ci yow Cheikh Mamadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne ci ndigal lañ fi teewe li ci professeur wax doy na xamuma maa ngi nii sami ñëpp itam ñu ngi nii soxnaa ci doom ñëpp a ngi nii ñi ñëpp wéccoo naa la ko manuma xamuma kooku nangu ta xam nangu ta man maa ngi nii sama ñëpp itam ñoo ngi nii soxnaa ci doom ñëpp a ngi nii ñi ñëpp wéccee naa la ko doom mbaa yaay mbaa maam mbaa bàjjan ak ñi jaay ñii ñëpp wéccee naa la ko nangu leen ko nga la waay kon waa Sénégal bis bii sëriñ bi ñu gën a bàyyi loo xel ñu gën koo fonk tubaab yi bis ya ñu am tey boo demoon France léegi président ba nga taxaw di màggal seen bis bii nga xam ni nee na ñooy dañ ci am ndam te ndam la lépp di ko tedd ki kon jërëjëfe borom Touba. jërëjëfe borom Touba. jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëfe Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jaamu yàlla bu dara mën a yàq la wasalaamaaleykum wa rahmatullah. tey. sëñ bi nee na ñëpp des bu kenn dem. la ma yéene woon li. te noonu mu nekk lamp yoon wi ca kaw ca kanam rek yàlla na yàgg. ñoom it yokk rek ak ndam. waaw yokk ca kaw ca kanam. ñu séntu leen fi ñuy séntu télévision yi mag yi ak rajo yi mag yi. ay ndokk nag ba maam Cheikh Rafal amee mbay yaat boppam léegi ndax lamp moo dégg rek maam Cheikh Rafal. yàlla ngeen gën a leer yàlla ngeen gën a yokk. ni ñu séenee lamp. waaw lamp yoon wi de yàlla moom leer nañ mi rek. parce que maam Cheikh Ibrahima mi tax ñu di